salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar hamaani Cheikh Modou Moustapha Mbacké gën koo xam ci Serigne Modou Moustapha Mbacké mi ngi gën a jamono le 17 septembre ci atum 1888 fële ca Daaru Salaam. Cheikh Modou Moustapha Mbacké nekk premier xalifa général des mourides ginnaaw bi nga xam ne Serigne Touba Mbacké Cheikh Ahmadou Bamba wuy ji na boroom mu nekk koo xam ne moo ko fi njëkk a représenté mu nekk lu diis lool ci moom bébétam bi nga xam ne moom la Serigne Modou Moustapha Mbacké amoon muy li nga xam ne moom la fi Serigne Touba Mbacké bàyyi woon muy jumaay Touba ak taxawu ay rakkam wax na ne Serigne Modou Moustapha Mbacké Mame Mor Diarra ak Serigne Moustapha Mbacké ñoom ñoo ko tudd Serigne Touba moo ko dalal jàng ginnaaw bi mu daal di koy jox Serigne Dame Abdourahmane Lo ginnaaw bi mu jox ko Mame Thierno Ibra Fall ci atum 1903 ba 1907 mu daal di dem dëkk bu ñuy wax Gànnaar 1907 ba 1912 ci yéen Jolof 1912 mu daal di nekk ci dëkk bu ñuy wax Njaareem ànd fa Serigne Touba mu daal di sanc ay dëkk ni ci mel ne Tundoo di ci atum 1913 ginnaaw bi nga xam ne ci atum 1927 Seexuna Si Ahmadou Bamba wuy ji na boroomam Serigne Modou Moustapha Mbacké mbébétam gépp mooy naka la mën a def ngir taxawal jumaay Touba ndax Serigne Touba yàgg na kaa ci weeru septembre 1928 Serigne Modou Moustapha Mbacké fexe na ba am titre foncier bu koy wan Touba lépp loo xam ne bëgg na ko fi mën na ko fee def ci lu dul ndigalu kenn ginnaaw bi nga xam ne am na titre foncier mbébétam nag mooy naka la mën a def ba jumaay Touba taxaw ginnaaw bi mu waxtaanee ak nasaraan bi mu ne jumaa ji nag liggéey bi mën naa nekk waaye matériel bi nga xam ne moom mooy liggéey jumaa ji nekkul loo xam ne ay nit ñoom ñoo koy yenu wala ay oto faaw ñu defar raay bi ginnaaw loolu tubaab bi daan ne ko ñi nga xam ne ñoom ñooy liggéeyee ci raay bi ku ci nekk bis bu ne dana lekk liibaru ceeb ak liibaru yàpp ci diiru ak ñetti weer ak ñeenti fan bis bu ne Serigne Modou Moustapha Mbacké dana rey ñaari nag 450 kilos ceeb tubaab bi daal di wax Serigne Modou Moustapha ne diggante Njaareem ak Touba dama la koy jaay benn kilomètre bu ne maa ngi la koy jaayee 200 000 Serigne Modou Moustapha daal di génne xaalis jënd diggante Touba ak Njaareem ngir taxawal raay le 11 novembre 1929 gasuraay bi daal di commencé le 14 février en 1930 Serigne Bassirou Mbacké wax Serigne Modou Moustapha ne liggéey bi nga xam nga nu santoon muy gasuraay bi pare na ci liy tolloog at ak ñetti weer ak ñeenti fan le 14 mars 1931 raay bi daal di agsi fii ci gare bu vendredi le 19 février en 1932 Serigne Modou Moustapha Mbacké daal di woo Serigne Mbacké Bousso ngir mu génne xebla jumaay Touba vendredi le 4 mars 1932 ñu daal di tekki xeer bu njëkk ngir taxawal liggéey bi di jumaay Touba ci teewaayu société italien bu ñuy wax Dracas liggéey ba nag commencé na li nga xam ne moom la Serigne Modou Moustapha yàgg bëgg muy taxawal jumaay Touba teg nañ xeer wi vendredi le 4 mars ci atum 1932 mu daal di sañ ci ay dëkk nu ci mel ne Tindodi ci atum 1913 mu daal di sañ ci dëkk bu naan Xaab ci atum 1919 1922 mu daal di sañ ci dëkk bu ñuy wax Ñaaxeen 1932 mu daal di sañ ci dëkk bu ñuy wax Madina 1939 mu daal di sañ ci dëkk bu ñuy wax Taïf vendredi le 14 juillet ci atum 1945 mu daal di wuyu ji borom wax na ni Serigne Fallou Mbacké moom moo ko jullee yàlla na ko Serigne Touba taxawul boppam